wante yow kenn dong la ma ci may dama bëgg nga fabu ñu ànd ñu dem Touba mu ne ko ba ma yóbbu Mbàkke ak xéwal gi nga ni fii Mbàkke kan laa koy bàyyeel sëñ Touba ne ko dénk ko xam ne as gor la jullit la taalibe la mu ne ko sëñ Maajoor Njaay mii li nga wax daje na ci moom as gor la jullit la taalibe la te mooy sama jëwriñ sëñ Touba ne sëñ Siréloo jox naa ndigal dénk ko barab bi te fabu ñu dem loolu 1902 la mu dénk maam Maajoor barab bi 1902 yóbbu sëñ Touba Darou Salaam ana sëñ Touba dem Darou Salaam moom sëñ Siréloo ba dañ demee Njaareem sëñ Siréloo ñëwaatu Sarnoosi mel ne maam Maajoor kese moo fi nekk di sàmm kër gi ak ndono li ko sëñ bu bàyyeel ndax boo xoolee sëñ Siréloo ay doomam yu mag ci mag mooy sëñ Arif Lo te ku ne xam ne bàyyi Arif Lo boobu amul jot ndax boobu moo nekk safaru sëñ Modou Moustapha di ko dawalal kooku xam nga amul jot pour mën a dëkk si Sarnoosi ku ci tege ma sëñ Basiru Lo di waajuru sëñ Serif Lo mi ak sëñ Moustapha Lo moom moo ci tegee moom te moo nekkoon xalifa bi te moom te boobu mënu ñëw Sarnoosi dëkk fi ndax mooy ilimaani Daaru Xuddoos loolu moo tax ñu bàyyi kër gi sama maam boo xool ne 1902 ba 1958 sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma yebal bàyyi arif ne ko dama nga yees sa kër bàyyi ga nekk Sarnoosi nga xam ne kon boo xoolee 1902 ba 1958 nekk na juróom fukki at ak juróom yu ma sëkk yoo xamante ni mel ne maam Maajoor kese ak njabootam ñooy sàmm ndono li benn doomu sëñ Siréloo ñëwu fi loolu kuy dénk asgor a nga noonu ba fi ma waxee yow nag nii képp kuy nekk sëñ Siréloo ka gën a tuuti bu ñëwee ñu ne ko sa maama moom lii noonu la mbir mi doxee bu sëñ Tuubaa ñëwee daf ne sëñ Siréloo fa may dalal sëñ Siréloo ko xanaa sama néeg bee sëñ Tuubaa daal sëñ Siréloo daal jël ab néegam jox sëñ Tuubaa maam Maajoor daal jël ab néegam jox sëñ Siréloo mbaar mais nekk fa ak njaboot gi dégg naa booba bu ñu añee duñu reer ndax néew doole waaye lu ñu jox sëñ Tuubaa rek mu ne joxal Siré waaye lu ñu jox Siré mu ne joxal Maajoor na bis bi rafet kon kay wax na bis bi rafet xam nga dara bayu fi dara ëllëg na bis bi rafet waaw ba ngan nga jeex noonu la misaal mi demee fii ci màggal gi moom la ñuy màggal nag jumaa ji nga gis fii sëñ Saliou Mbàkke moo ko def ci ñaq boppam dërëmu kenn demu ca lu mu daan wax mooy ni ngeen ma ñaanal yàlla ma teg fa sab tànk moom sëñ Saliou Mbàkke xel ko sant murid waaw loolu ñu ngi ko sant yàlla bu baax ñun nag liñ ci tax a taq rip mooy suñu maam la ñu dénkoon mu jóge fi suñuy ndiyaay di doxal ndono gi ba suñuy ndiyaay jóge fi ñu sës fi moo ñu ci taxal taq rip waaw moo tax man ma jël sëñ Saliou Mbàkke ci boppam moom mu tudd Baye Fallou Sarnoosi ndax dafa am ku ñuy wax Allah ji Falilu Buso dafa ñëw màggal si fii andi xew gi sëñ Saliou Mbàkke yónnee dem ni ko di sëñ Saliou Falilu Buso di rendre compte sëñ Saliou Mbàkke sëñ Saliou ni ko sànn kan moo fa yëngu ne ko konaa ku ñuy wax Mbay Njaay mooy Baye Fall moom ne moo fa yëngu lépp moo ko gar mbaajoo ne ko salaw du ko rëccu de salaw du ko rëccu de ma dem siyaare ko xel koom yow sëñ Modou Mbay Sàmm ma defe sëñ bi xàmmewu ma nuyu ko mun ma yéeg naa ne yow Baye Fall Sarnoosi waaye doo ko rëccu de waaye kër bi léegi rëccu ma ko ñang ko naan loolu programme noonu demee laa mooy mbir bi lépp ngi noonu waaw ci loolu dañ si jàngat ci taarix li nga wax indi na fi wàllu ngor ak jom ak fulla ak fayda ak kóllëre parce que nag fokk sénégalais yi wala ñuy déglu wala ñuy seetaan xam taarix bi parce que ni nga koy waxee fii Sarnoosi bi ku tedd ki bu fi ñëwee daf fi ñaar fukki fan ak juróom-ñett dafa ko benn gox si àdduna si mu ñëw fekk sa waajur ju baax ji maam Siré ak maam Maajoor ñoom ñaar ñu warante kóllëre moo tax tur boobu la maam Cheikh kii tudde nu wax maam Cheikh Fall bu Sarnoosi mu tuttee si ko tedd gi Cheikh Sall yàlla na yàlla ko leeram ko def naa lu dëggu la ci lii nag gis na fi Cheikh Sall indi fi barkeelu fi muy néegu yàlla bii mais nag dafa naa yoon bi dafa naa nit ñi war nañ ci mën a barke ñu bari bëgg nañ ñëw fii mais yoon bi moo sant sekk ba nga xam ne jafe-jafe la te am na loo xam nag taal yi war nañ ci barkeelu
mais nag ñi ni dénk réew mi tamit am nañ ci cër boo xam ne parce que fii dëkk tourisme la parce que ku tedd ki lu mu sant seen siré dafa naa ne tey ji du na wax ci gàttal xale yi tey ji kuy Mbay Njaay ak fuy sànno si mën na wax ni tey ji Mbay Njaay maam Maajoor ak maam Siré maam Maajoor mooy maam Cheikh de Fall maam Siré mooy sëñ Touba xale mën gàttal daal lu mën a xam ci demee loolu kon loolu nga wax toog nañ fa ay at waa kër maam Siré ñëwnu ndax ku nekk mission bi nga yore woon kii dawal ku tedd sëñ Moustapha xam nga amul jot kii di jiite jumaa ja xam nga amul jot kon yooyu yëpp ngànt la ci wàllu ngor mais ba nu toogee bu waa kër Cheikh Mamadou Moustapha yebalaat fi nan ñëwaat nemmeeku fi dafa naa loolu ba tey tamit yéen a ngi ci ànd ak seen Chérif Lo yi ànd ak nag say doomi ndey ñoom sëñ Moon Mbay Sam koo wax si yoonu murit dafa naa ñu bëri xam mën naa ko tuddee sax la torche am na yoo xam ne mi ngi koy leeral te ñu bëri xamuñu ko woon suusu lu jëm fee nga xam ne mooy Ndakaaru Njaay ak la ngeen fa liggéey foofu ngeen xam ne tamit fa fakal Masaalikul Jinaan suñu xel tamit si mbàkk yu fay mu metti lool ngeen gérer ko ba xam ne fu mu neex léegi nag ku mu neex wëndeelu ku mu neex def la neex ngir loolu dafa naa te war nañ si jàngat diggante ak seen maam Siré ak maam Maajoor ak soxna yi jàmbaar fàkk tëdd ci waañ bi parce que nag ber na ni que Cheikh Ahmad Bamba waxee rek ak si Abdou Lahad dafa naa boo ñëwee fii sànno si sëñ bi amul woon lu mu doon xéewloo te boo ñëwee daa fekk michu yi lekk yi gëléem yeeg petax yi kooku daf na benn jàngat bi suñu ko dama jàng lépp daal dafa naan taalibe. waaw jërëjëf Pape Sarlo Gueye vraiment sama ko sedd na xam nga Pape Sarlo sëñ Tuubaa dafa waxoon sëñ Balla Coro ni ko loolu ñuy wax sëñ Balla Coro ni ko liberté sëñ Tuubaa ni man sànnu si laa amee liberté juróom-ñaari at yi ma nekk ci àll bi ak nangam sànn laa am bis boo xëy ba ngoon te kenn wax ba nga sàng baa jëmal ba doo dugg fii ne sànn laa am liberté loolu fii la xaw a ci sànnoo si daayira yi maa ngi leen di sant leen gërëm muy daayira famille Ndiène mi nga xam maa leen jiite daayira boobu dañoo def ay fédération biir réew mi ak bitim réew lépp ci li ñuy xewloo ci màggal gi dañ koy yónnee ay millions ñu def dépense màggal bi loolu maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ci seet nag ay tur yoo xam ne nii boo ne Mame Mballo ni Adama Ndiaye ni Ousmane Ndiaye tënk nañ ñëpp yóbbaal lañ ci des ñëpp bitim réew loolu maa ngi ko seet bu baax a baax a baax a baax ak déere ni ci biir réew mi nag nga xamante ni njabootu Mame Maajo gi tey dañoo nekk benn bool ak tey boo xoolee kër yi yëpp ñoom la waaw ñoo fi nekk ñii ñoo fi màggal comme ni ko sëñ bi diglee woon am na ñoo xam sax amuñu fa ay kër waaye dañuy jóge ba Touba Mbàkke jóge ba Dakar ñoom andi seen bagage màggal ba suñu delluwaat suñu jóge woon ngir jàppale ci ndono li nga xam si moom ni dénkoon waaye pap ni nga wax rek pap noonu la xam nga as gor nga dénk lu mat juróom fukki at te yàqu ko defu ko ak moomeel ba wut as gor gore nga noonee ba wut ku am diine ngoogee ba wut ku am ku jullitee nga noonee te loolu moo nekk ci Maam Maajoor ak njabootam fi mu nekk nag dooy Maam Maajoor ku ñu wax sëñ Daam Njaay moo fi des ci mag ñu ko ñaam mu yàgg fi loolu ci wér des ñëpp ay sët lañu mag ñoom ay sët lañu ñu fi des waa nga xam ni daal bis baa ngi noonu ñu ngi gërëm jullit yëpp li nga wax ne ci affaire yoon bi man damaa jàpp dafa jotagul ndax lu jot yomb ndax jamono yi Abdou Diouf def nañ procès bi mu commencé ko ci njataar jaasaan na ba nguraan ba léegi waxal luñ jëm ba Abdou Diouf jóge fi Abdoulaye Wade ñëw am yéene ji ba léegi mënta sotti Macky Sall ñëw am yéene ji ba léegi mënta sotti kii di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñoom itam ba ñu ñëwee am nañu yéene ji ndax jamono yi Macky Sall defoon na procès bi ba teg ba ñu jox ko benn promoteur ba mu ni lii moo koy liggéey ba ñu jox ko avance ba ñu def lancement de travaux yi mu dem ba ca biir moom promoteur boobu daal wax ni léegi moom kat li ma laajoon kat mënu ma cee liggéey procès bi léegi il faut ngeen yokkal ma 100% wala ma bàyyi ko ñu ne ko mën naa yokkal 50% mu ne man 100% mooy tax ma mën koo liggéey te boobu ñu ngi ci fayoon boobu ci yoon bi 1 milliard ak yenn yoon ñu mu waroon def ci département bi
ñu fay ko 1 milliard 500 millions mu ne bu nga ma fay 2 milliards damay delloo avance bi jamono yi Macky Sall mu delloo avance bi léegi nag ñi fi ñëw léegi nii ñoo am na ku ñu ko jox projet bi ba def nañ ba mu defal ko après ba mu gàññe ko pare waaye moom tam doxaguñ ko ba léegi avance moom nag ne bu ngeen ma joxee avance démarrage ma commencé bu ngeen ma joxul avance démarrage te jox ma autorisation ma def ci sama xaalis bopp ba mu pare ngeen fay ma ba léegi loolu accordé liñ ko ba léegi loolu moo tax liggéey bi am gàllankoor ma yaakaar dafa am rek Alaaji Modou Mbaye Samb loo xam ne dafa jotugu rek waaye lu jot yom sob yàlla dafa Modou Mbaye Samb bu àggal ma des ci kàddu loolu baax na nu leeral ko parce que le gardien du temple waxee si tubaab xam naa sëñ Modou sax na gën a toj parce que jamono ji li lëmëree bi mooy càcc gi ak jur gi te dafa naa tey ji ku tedd ki la mu amoon fonk ko loolu dénk suñu maam Siré dénk ko tamit suñu maam Maajoor ku nekk bëgg nga sa alal sàmmal la ko te dafa naa njabootu maam Maajoor dafa naa loolu nekk ba léegi amul leen luñ si sob lu dul yokk dafa naa maam Maajoor te bu ñaatoon tey jii ak sëñ Siré daanu bég lool sëñ Siré noonu la demee dellu saatul ba léegi parce que kam fa bàyyi dal na xelam kon ci loolu tamit kooku du mu ko tuddee général du mu ko tuddee commandant amiral laa koy tuddee ci yoonu murit parce que fu mu fekk yoonu murit yëkk na ko ci kaw maar mii ngeen gis tey jii moom mii moo indi woon opération teg-teg gi laaj fi lu takku nu tàmbali mbaar mii te dafa naa loolu tamit ba tey ma nga ca kon dañuy jox tey jii si sànnoo si wi laa ko wax amiral sëñ Modou Mbaye Samb ku ko xamul dégg nga ko sëñ Modou di la delloowaat njukkal di la gërëm di la sant di la ñaal gudd fan ak wér ci li ngay liggéeyal l'islam ak li ngay liggéeyal l'humanité boo nee liggéey l'islam bi wax nga liggéey sëñ Touba liggéey sëñ Touba mooy liggéey l'humanité ci léegi yaay borom poroxaan gis na nga fay def dara du fa manqué te góor ña gar ñëpp ku ñëw gar ña yaa bu ñëw nga teral leen kon kóllëre gi nga tey yàgg sëñ Modou Mbaye mii ngeen nekk yàgg Mbaye ñëw ak njabootam gi toir fakal la macha allah kii bu nekk yaay bàyyi Fallou Sanosi yow mën la tudd amiralu yoonu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul wax nga ko fu ne jëfe nga ko fu ne ñu bara tey sa kàddu nan xam taarixu ki tedd ki bi mu ñëwee soow yi ak Kandial Diop nga am tamit yàlla baaxal la fay tamit nga barkeelu ci am loo ci liggéey lépp nag sa barke waajur ba nga xamante tamit bokk nag ku tedd ki fee sa gànnaar kon xale fokk nu xam luy xam taarix nu bàyyi la kàddu ak Sanosi ak sa taxawaay ak taxawaayu tamit yoonu murit di gërëmaat sëñ bu taxa El Bachir mu yàgg fi lool parce que moom dafa jën lépp jaayante ko Baay Faal xel koom gii ngeen di wax tey jii bokk na ca fa nekkoon kon moom li mu am daf naa dañ ko jaayante kon nag yëf jaayantal rek état moo def lépp état mooy yow mooy man mais le sens du patriotisme ak devoir xam la la war daf ko dafa naa da ciy gën a baax ngir banne aadama it dafa naa xéewal gi xéewal àdduna la tafaddal ci yaa ngi waxante ak àdduna waxatoo waa Sanosi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk jurit yi may dégg yëpp di bokk taalibe yi murid yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziare ci weeru tedd wi di weeru koor di shahru ramadan nuyoo bi ak ziar bi ma jiital ci fadilatu cheikh Mouhamadou Mountakha borom ñetti xilaafa yi Serigne Mountakha mooy xalifa Maam Jaara Buso Serigne Mountakha mooy xalifa Serigne Bassirou Serigne Mountakha mooy xalifa Cheikhul Khadim kon nuyoo boobu nag na jàll ba ci ku mbokkal Serigne Touba waaye maa ngi nuyu nag njabootu lislaam gépp bépp tarixa kana ca bopp ba kum ko bokkal ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar ci weer wi di weeru koor mu mel ni bon tey noo ngi fi daje kon Mbaye Ndiaye damay jël kàddu mboolem ku bokk ak Serigne Maajoor Ndiaye teg ko ci sa loxo nga nuyul ma ñëpp ma jëlaat kàddu ziar teg ko ci loxol Mbaye Ndiaye képp ku taq ci Serigne Siré Lo nga nuyul ma ko kon nag lay noo ngi tey Sanosi fan mooy Sanosi mi ngi bokk ci République du Sénégal Sanosi mi ngi bokk ci région de Louga Sanosi mi ngi bokk ci département Kébémer Sanosi mi ngi bokk ci arrondissement Sagata mu mel ni bon barab bii nag alxames la fi sëñ Touba ñëw dajeeg juróomi fani koor ga mu woore fi koor gi ba koor gi jeex mu julle fi korité door dem nag Daaru Salaam kon bi mu ñibbisee ci géej gi lu ne nga daj ko dajoo soo toogee nag ba dajatoo daj bay dajale ñàkkul koo dajal kon mel na ni bon sëriñ bi mu ñibbisee nag nga xamante ni tey noo ngi woor bu ngoonee Mbay dressé
ku mel ni Baara Gaye dressé ku mel ni ñoom it dressé waaye fàttaliku leen nag keroog bi Serigne Touba nekkee ci Lambaréné mu metti lool nga xam ni koor gi bi mu jotee xasida gi ma lay wax 1313 la sëñ bi dem ci géej gi 1315 la sëñ bi taalif xasida yaa xayra dayf yaasal bushaaraati ba ci yaa mukrimu dayf xasida yooyu naka la ko taalif daa fekk mu xiif mu metti lool sëriñ bi tegul cin tegaluñ ko cin tibbul tëddul mu ne foofee daal di wax ni tabaaraka rabbun lii xaddalaa da wax dahoo faqiiran xariban inda galwaa wa baafali metti na lool nag waaye nag keroog bi mu ñibbisee le 11 novembre 1902 ñu dóoral ko 21 coups de canon tubaab bi wayal ko boppam it ni ko qu'il devait se révéler comme le plus pacifique des prédicateurs de guerre sainte, le plus grand facteur de l'expansion économique, le plus solide soutien de l'ordre public, le plus zélé apôtre de la fraternité, non seulement entre adeptes de même culte mais entre croyants de confessions différentes. Bamba merci mu jógee foofu nag moom fan la jëm Ndar mu jógee Ndar nag ñëw nag dikk nag fii ci Sanosi dajeeg juróomi fani koor ga mu fekk Serigne Siré Lo jàmbaar ja Serigne Siré Lo nag lii laa koy waxal Serigne Siré alim la Serigne Siré afis la Serigne Siré abit la murid saadix la mbër kaamil la Serigne bi ni cëpp ni ko foo may dalal mu ne ko mu génn néegam ba dikk ci Serigne Maajoor maami Serigne Mbay Njaay mii moom it mu génn néegam jox ko ñu ne ca loola ca ngan nga ba ca korite ga Serigne bi ñaanal leen moom Serigne Touba dooro nag wuti Daaru Salaam waaye nag dénkaane ko wóolu bi Serigne bi demit nag daa yóbbaale Serigne Siré ni ko maag yow mën a tunoo tàggoo tey ji ak ëllëgën jëm ku may bàyyeel dëkk bi mun ko da nga koy bàyyee koo xamante ni ñetti keef yi da koo dal gor la góor la géer la mu bàyyi ko Serigne Madior Ndiaye Serigne Madior yor ko 56 ans ne fi dara yàquwul lu dikk mu ni Serigne Siré luñ ko andil mu ni Serigne Siré loo wax mu ni Serigne Siré ba Serigne Madior dem tey nag màggal gi neex na tey nit mën naa ñëw waaye booba nag mu métti lool kon nag Serigne Mbaye Ndiaye nag nekk fii di sëtu Serigne Madior yaakaar naa ni tey ku ñëw tey fii ci Sanosi xelam dara dal waaye nag buñ la dénkee dara nga matale ko mu dox ba agsi ci say sët teel ko seen bopp que dénkaane wàcc na kiñ ko dénkit wàcc na waaye nag yàlla dogal na nag dénkaane ci yoon bi ñaar rek la ko mës a am Serigne Touba dénk maam Thierno waaye nag Serigne Siré dénk Serigne Madior Ndiaye waaye kon mbay ñu dénkaane ëtt bi sa maam ne fi tey bu sa maam ni woon bërit ne mbay loo ma defal da ko naan damaa tàmbalee indil la courant bi maa tàmbalee indil la ndox mi Serigne Saliou Mbacke bi sëñ Touba fekk ba ci jumaa ji tey maag yow la tey nii rek la ba agsi fii nga feggoog nag sa doomi ndey koo xamante ni li nga yor yéene na la ko li mu bëgg na ko ngeen bokk ko muy Baara Gaye kon nag bu ngeen taxawee tey wane ni tey Serigne Siré tey manees na ko wone ndax yàlla wane woon na ko bu yàgg Rasulullah wane na ko bu yàgg Serigne Touba wane na ko bu yàgg kon màggal gaa ngoog kon ku di fi dikk tey na la ñaanal nga yàgg fi nga wér ndax sëñ bu mag bi dem moo ne sama baay ku fi bëgg yàgg nooy def mu wax ni ko teebalaat dimbali bëccëg bi li nga am ngay da nga koy bokk ak waa àddina ñaan yàlla boo fi jóge bu timisee nga ñaanal waa alaxira ñaan yàlla boo ñëw su alaxira ñaan yàlla boo ñëw àddina ñaan yàlla nga fi yàgg léegi nga yàgg fi mu mel ni kon ni nga ko ànd ak daayira yi ndax daayira yépp na nga boot leen ñi sant Njaay ñi sant Géy mboolem ko nekk ànd ak yow ci biir waaye njiit daa metti laajal soble mi jiitu ci diwlin ji ba xam ñor naan ndéet ci nga xam ne njiit lu metti la nga ànd ak ñoom ci loolu béy ci sawaar maa waxoon nag ci mbaar mi ndax bâche yi ñu nga daan jógee ñu ma saa màggal Daaru Karim tib yi ak bâche ci ay camion nga ko teg man maa ni nag mbaar mi tey maa koy tudde li waawul am di day egg léegi bu ngeen yeboo waaj yi ñi sant Njaay bu ma duggee ci mbaar fii yoon wi des na ko defar ci wii wala ñu defar ko ci waa danaa dajeeg yéen ba ngeen yëg ni yoon wii mooy siraatul mustaqim yoon wii mooy bi nga xamante ni tey moo jëm si fii ci Sanosi di la ñaanal nag gudd fan ak wér ndax noo bokk Masaalikul Jinaan bu marché yëpp dajalee yaa daan daji gaal yi teg ci marché yi ndax yokkal ma jaay la amul jotu ñëw Masaalik waaye ku def dërëmam def juróomi dërëmam nga dajale lépp ba yaakaar naa ne lépp mat
weesu 1 milliard def nga ko ci jumaay Masaalikul Jinaan mosoo yàq dara man maa ma sa ñëw ndax Masaalik man mii maa fa jëkk ni ma nekk woon kan jël job barab booba ñu tëjoon sëriñ bi maa ko yeesal booba adjudant major la tey nag maa tingoom jàmbaar ji di sunu waa ji muy bakk yu fay maa ko teg ci sama mbagg yi mu xool barab boobu nu ànd ko ba heure bi waaye yow waañ wi yaa ko yor mu ne yaa am nag ñu la nekkal ci waañ wi yaa am ñu la toggal waaye da ngaa gëm sëñ Tuubaa ba taxaw nag taxawaay boobu sëñ Mamor yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér lool ndax moom la ñuy xoole Cheikh Massamba mooma ni Modou ma ni Mbàkke mu ni maa ngi yow bokk baay damaa bëgg la sama kër gi dara du la fi mbay mii nag maa ko takk andi ko mu tarbiyewu tarxiyewu tasfiyewu lu murit di wut am na ko waaye nag lu Ababacar Sadiq taxawee ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbay mii taxaw na ko sama kër kon nag gay buñ fi dajee ñun nag dañuy def plateau mën a waxtaane Sanusi mën a waxtaane jëfi Mbay Njaay mën a waxtaane jëfi Baara Gay dañuy wëlbatiku nag sunu mbokk bii nga xamante ni nag looy xam fii moom la looy am fii da koo neex te boo ko dëppoo nit du sotti kon nag xati mooy mbokkum petax di la ñaanal nag jéng yooyu nga yàgg fi te man nag di ñaanal nag soxna yi ñoom ñëpp taal yi bari na ndax kële man mii maay njëkkeem te loolu lépp suñu diggante ak mbay la kon mbay na nga gudd fan ñu ngi lay ñaanal Masaalik jéppiwu la Masaalik jéppiwu la yoonu murit jéppiwu la kër Cheikh Massamba jéppiwu la Mbay Sanusi jéppiwu la kon nag lii nga xamante ni yaa ngi koy def koo taqool la mu taq rek la lay taqal kon ñu ngi lay sant te di la gërëm di la ñaanal yàlla man nag yàlla dogal na sax samay jéego lee ma wëlbati ko ndax tey jii am naa 65 jours ci koor 2 weer ak juróomi fan kon jot amatuma ko waaye yow foo ne ma fekk na ndax yow jàmbaar nga joo xamante ni mosoo san dimlu kenn maa ngi ànd ak Balla Ñing ànd ak Moussa Bane ñëpp ñu jóge Dakar waaye lu nekk rek Masaalik tey jii bu la neexoon kenn du des ndax ku ne lebal nga ko bor kon ñu ngi koy sant te di ko gërëm gay mool yow mi nga xamante ni nag yaa ngi ci communication xanaa xamoon ne 3 bomb moo jëkk a tàkk bomb bu njëkk bi bomb atomique la tuddoon ñu dóor ko Hiroshima 1945 ba léegi di 80 et quelques années ña fa du léeg-léeg nit judd indaale benn bët effet atomique ba moo ko andi ñu dox ba mu yàgg ñu indi bombe biologique feebar yi bari ba ci taq ji ba ci lii mujj am muy Covid 19 mi ngi woon tey ci biologique tey nag ñu ngi ci guerre bombe communication lu waay neex yaa ngi koy wax fu waay neex yaa ngi koy dem tey nag mala du wax malaaka du wax kon nit buy wax na xam li muy wax fan la koy waxee na xam fi mu koy wax fan la koy teg ndax booy wax waatal ni mën ngaa wax ñi lay déglu xamal ni la du ñuy dof ndax ñett ñii rek moo am nit njaay genn wàll nit akub dof ku nekk am na foo jóge kon ñi ngi lay sant mbay di ñaanal nag sa mbokk mi nga xamante ni kenn la suñu borom may ko fa dugg di sant nag sëñ Mamor yaa yeey ndax sëñ Mamor kat mboolem bor yi bi ci gën a mitti mooy leble sa bopp ku leble sa bopp dañuy teg ku ñàkk fayda waaye kalay fay si bu ko matee jéng bis lay dikk mu delloo la sa bopp jox la boppam ak i bokkam sëriñ bi jël na la teg ci yow fab lépp jox la jur doom nga jur doom mu jël sa doom jox doomam kon loolu mooy wane ni nag léegi ndax sëñ Maxtaar kat bété la sëñ Maxtaar sëñ Masamba moo jur baayam waaye sëñ Maxtaar soxna say daaru mu borom daaru moo jur yaayam borom daaru moo jur sa yaay sa baay sëñ Masamba ko jur nga wëlbatiku nag tudd Maxtaar yaakaar naa ne tànneef wi lu nit mën a gëm la kon maa ngi wàcce kaddu di la sant te di la gërëm tey ñaan nag ñu teewee ko ay déwéni déwén di ñaan presse bi nag ngeen xamal ne mi ngi noonu dañoo nekk ci ñetti presse écrite presse visuelle ak presse parlée ku nekk rek war nañ ko mën a xam di sant ñëpp di la sant na gay yàlla defal la tawfiq ak ndimbal ak njëgal ci daraje Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kooku mooy amiral. nag yow nga taxaw mu taxaw nga dox mu dox nga tëdd mu tëdd buñ la dee jegeet yéegati ba ca kaw bëgg a dóor ci suuf takk neer jiitu la fa nga daw nga dal ci kawam waaju baax a ngi nii ba salaam. loolu mooy lu dëgg. waaw jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ Modou Mbaye Samb man dama kontaan ba mënumaa wax ndax moom mooy sunu nijaay mooy sunu baay mooy sunu lépp ca nun dañuy jàngaat ci moom wax dëgg yàlla ndax li mu wax lépp daanaka buñ doon wax ba suba it mënunoo wax daanaka lu weesu li muy wax kon dañuy santaat bu baax sëñ Modou Mbaye Samb di santit nag Mbay Njaay Sanusi
ndax damaa wax ci appel bi barki dem ma ni leen soo bindoonum leetar tey joxe ko njëyeen wala kër mbaalo boo nee Mbay Njaay Sànnoosi moom mii lañ koy jox waaye boo nee Mbay Njaay rek danaa Mbay Njaay ñuy wër waaye boo nee Mbay Njaay Sànnoosi moom leetar bi ci moom lay jëm ci lépp nag moo ko jëfe ndax dañ ni koo bëgg a àndal nit bu nar ku ne koy àndal da lay nekk ca moom danoo ànd ca maam ya waaye àndi wuñu cib xaalis ndax sama maam Maajoor Njaay bi jur sama baay moo njëkk sukk jéb sama maam Mët Jeng maa Njaay coom Mët Jeng moo njëkk sukk jébbulu ci sëñ Maajoor Njaay maamam moom mii fii ci sànn moo njëkk sukk jébbulu ci maamam moom mii muy sama maam bi jur sama baay mais bu leen neexoon wecciku bu leen neexoon abiyaas bu leen neexoon def neneen waaye cër boobee ma am ba nëga ni wax naa barki dem ñu leen lépp lu ñuy def dañ naan ana ma jëmb ñu ni mi ngi nii bu ma xamee bu ma xamul ak lépp dañ naan bisimilah yaay tàmbali bisimilah cérémonie ba yaay ubbi yaay jox gaa yi yaay def lépp ca loolu nag ci maam ya la woon kon may ñaar sëñ Mbay Njaay yàlla na yàlla yàggal ko fi yàlla na fi yàlla yàggal ay soxnaam yàlla na fi yàlla yàggal mboolem ku ñëw ci saal bii di taawam ak waa kër gi yëpp ndax gis nga géwél juddu ku ko fi bàyyi doo dem waaye géwél it war naa fonk géeru juddu nag ndax géeru juddu ak géwélu juddu bokkuñu gis nga moom mii maamam ba ñuy xare sama maama jiitu woon barke yonante bi sama maama jiitu woon di dékku bale maamam di jàmbaar boo déggee al njaay ngóone mooy maamam boo déggee ma binne mooy maamam boo déggee mbaalo faaxaasam mooy maamam ma binne dewur ak dee goño dewur ak saa goño dewur al njaay ngóone mbaalo faaxaasam kumba biiga pari ma tegey xaddi jetu njare biram saar maa xayti xari góor samba yor ak bëkk rek bañ songo maa jaxeer ay mir ramata sa maama nga guy mbay waaye baraan ramata gojja ramata mbuus njaay ramata xaddi jetu njare biram saar maa xayti xari góor samba yoro bëkk rek bañ songo maa jaxeer ma ca néegi mbul boo demee njéen fekk fa saa goño dee goño al njaay ngóone mbaalo faaxaasam kumba biige farimata gay xaddi jetu njare biram saar maa xayti xari góor nga dem këram bi ne maami say njaay ma binne borom njàngaan mbaalo faaxaasam kumba biige farimata gay xaddi jetu njare biram saar maa xayti xari góor samba yoro bëkk rek bañ songo maa jaxeer mi ci néegi mbul dama ne saxaar bu jibee gaar day korne xam nga waxtaan wi lii munu cee ñàkk danañ xam ma jëm mii lan la taqali ko Mbay Njaay di siyaare nag sama xarit di sama lépp lu ma sol mooma su ma demee Màkka moomu muy Alaaji Sëriñ bu monsieur le maire bu Kaolack naka di daaw jéeg bi nekkee ci campagne bi ma fàttali ko bisu Mbay Njaay daf ma ne ma jëm ma ne mu danoo dogu dem ca Ablaye ja Séniko ca Tariba ñu ñëwaat almadi këram mu ne ma jëm rek la nga doon wax bayul nga préparé léegi nga dem sànn waaye nag bu subaa noo nga daje Touba keroog laa jël mbay mii sëriñ yëkkati teranga jox ma ko ni ma demal sànn nga jox ko mbay waaye nag boo fajar bi maaraat tekk daanaka di waaj a ñaan booba laa jël oto daje ak moom sànn nga xam ne moom it teranga bu ne def na ko ci man teranga bu ne def na ko ci man comme nii mbay dafay teranga ci man noonu la defee teranga ci man ca nag man ni nga ma gisee nii man yàlla damaa bind noo xam ne man damaa mënta wax ni lii daa weex ba mu yàgg ma ni daa ñuul mun maa wax ni lii daa xonq ba mu yàgg ma ni daa weex man moom suñ borom damaa binde loo xam ne rek man ku may àndal na xulil xàqa walaw kaana moran dëgg rek ca yàlla tax man moom lay àndal ku ma yàlla booleel kon Pape Sarr Gueye chaque jour da ngay nekk ca rajo bi RTS en direct ma jël sama téléphone woola en direct ngay wax ci Mbay Njaay Sànnoosi mii kaddu yu rafet ma duggee dégg sama nopp bii ba di la woo téléphone maa ngi ñaan rajo boobee nga nekk di RTS nga xam ne moo njëkk ci rajo yi Sénégal yëpp di rajo jàmm di rajo salaam yàlla nga fa am ndam sa njaboot yàlla na nga fekk seen njariñ. bàyyi maag foo amoon bàyyi maag koo amoon ku ne xamoon Alaaji Baara Mbuub mu Serigne Mbacke Madina ca nangoo liggéey ci nangoo jaamu yàlla jàpp njaamuram Serigne jóge ci daara ji ñu defee ne ku jóge ci daara ji war a yor dara Serigne jàng ba dikk nag wëlbatiku nag nekk ak baayam dem ba ko rakk yeeg ak ñëpp mu gérer lépp yàqul dara kon bu ñu demee ba di ko jox commerce chambre de commerce ba yàgg ñu dajale chambre de commerce yëpp teg ci loxoom man de maa ngi koy séentu ca kaw ca kanam wóor na ma ni président chambre de commerce xam nga PC la man maa ngi koy xaar ci PR président de la république te di ko ñaanal yàlla jàmm ak xéewal di ko xam ne fattunu fakkunu fàttewunu wasalaam.
ndax jikko ji tey boo ñëwee fii tey fekk fi ci sunu maam bi toog fii sunu waajur bi sunu kilifa maam May Njaay bu sànno si daa ko fekk jikko jooju waaye fam bi ànd ak mbokk yi di gërëm baax nag xalifa bi seen Chérif Lo ak Baara Gaye bi nga xam ne tamit mooy doomi ndeyam nu ànd satsato mbir mi soxna nag jàmbaar fekk tëdd na ci wàllu liggéey wax nga ko ci wàllu ngor la xew fee ci Gueule Tapée yonente bi moo wax nañ daanu sunu doole marché Gueule Tapée bee ci li may gëstu xam ñu dañuy gëstu di wax am na benn bés am ñu war a fay ay patente état xam nga foog nga am luy weer bu ne luy dugal sa si gafa gi mooy juuti boobu patente boobu léeg-léeg sax bu ko doon at mu ne war nga fay 60 000 Mbaye Ndiaye nekk fa sa barab ba gaañi woo ko ni ko sa gaañaa ngi fi mu leen xaaral ba mu ñëw ba mu ñëwee am ñu wax leen teg ñooñu ku waroon fay 30 000 nga fay 3 000 francs lépp Mbaye Ndiaye gàddu ko am ñoo xam ne duñu fay kon kooku xam nga mu ngi jàppale banni aadama yi ci liggéey bi kon beneen jàngat nga xam ne Sénégal mën na si jàng